lii nag ab bunt bu ubbeeku la ci man bu may firndeel firnde ju leer ne su ma toppee bukki mii ba mu jeex dinaa xam ana fan la mbaam àll nekk ca dëgg-dëgg bët yi may gis ay wor rek la niruwuma ku dëggu ku nekk ci dëggam ba tax na nag dinaa noppi ngir saytu bukki mii xool ay mbiram bu baax a baax a baax a baax dinaa woluwaat ceeli waxtaan ak moom wax ko yoon bi muy jaar ak naka lay def ndax bukki mi ma gis njuumte yu rëy yi mu juum ci sama kanam di wax bay tudd néewu mbaam àll ñaari yoon tane na tey ko sama xel naxuma sama xol bi li muy yëkk yaakaar naa mooy li am mooy ne mbaam àll dee na te loxo bukki jugu ci moom bukki ameewul noonu fit bukki ameewul noonu fit ak lim fi def yëpp ñeme naa wëlbatiku rey mbaam àll waat naa ko ci sama bàmmeelu yaay ne bukki bis bu ma leeree ne moo rey mbaam àll bis boobu su ma reyul bukki yàlla naa dee man yàlla naa dee fekki sama yaay man Gaynde Njaay ak cër bi ma am ci àll bi la gaynde daldi waxtaan ak lëg daldi na ko lëg xam nga bu baax ne li ma doon njort yépp am na lëg ne ko ah gaynde ne ko waaw ndax dama doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy bukki ginnaaw ba mu tuxusee démb waaye dama am mbetteel lool ci biir waxtaan wi ndax dama waxtaan ak moom xamal ko ne ko dama laa bàyyi nga ñëw ci dëkk bi di àll ndeyjoor ngir ñëwaat ci njaboot gi te loolu ki ko waral mooy bonaat ak lëg ñoom ñoo waxtaan ak man taxul nag ma wóolu la 100% taxul itam ma nangu lépp am na lu des te li des mooy dafa am mbir moom bëgg naa nga matalal ma ko soo ma ko matalee dinaa la jox teraanga ju mag te teraanga ji mooy ndawal xam nga rek diggante bukki ak ndawal bi ma ko waxee loolu bukki amut lu muy def lu dul daldi ree ak ñaawaayam boobu kontaan daldi na ma dinaa fexe ba andil la néewu mbaam àll ba mu waxee loolu dama tiit noonu lëg ne ko ah nijaay gaynde bukki moo la wax loolu mu ne ko waaw ba ma ko waxee nag xam naa ne dafa desee yeewu xam nga am càncaay ak yeewu du benn mën nga am càncaay te fekk càncaay gi may waral ngay bàyyi xel yenn mbiri bay niru ku yeewu lool waaye ku yeewu dafay rafet xalaat tey mën a bàyyi xel ndax ba muy wax yépp maa ngi sewal samay bët dëgg mu di ko xool ne jël mel ni ku koy déglu fekk dégguma ay waxam maa ngay xalaat yan pexe lay def xam nga ne kon liñ doon njort am na te dëgg-dëgg bukki mii xam na fu mbaam àll nekk te mbaam àll njort naa ne dee na te loxo bukki setu ci noonu nag lëg ne ko ah nijaay gaynde li nga wax moom doy na waat di waaw su fekkente ne li nga xalaat léegi moo am nan la ñuy def gaynde ne ko loolu kay du laaj loolu du laaj du question yow bukki su ma wóoree ne rey na picc bi gën a ndaw ci àll bi jamono yiñ toll nii damay tàqali boppam ak baatam dama koy rey te duma ci xaar dara nag te li ma lay wax nii waat naa ko ci sama bàmmeelu yaay xëy na nag jëfe ni yooyu wutee ndax bu njëkk dama doon demee xadar ba tax na soo demee xadar rek gis naa ne ñaari rab yi may bëgg a jàpp am na ci ñooñu xadar mooy tax du ma leen gaaw a jàpp ndax boo meree sa kàttan gi day bari lool waaye sa xel mi du ñëw ba tax na mën ngay juum ci li ngay def looloo may indil jafe-jafe léeg-léeg
ba tax na bukki bi ma ko njëkkee bëgg a jàpp mu rëcc ma loolu la ko waraloon. maa ngi fàttaliku jasit bi ma ko njëkkee songo ngir jàpp ko looloo taxoon mu rëcc ma waaye cette fois-ci yoon bi damay def nank ànd ak xel mu dal, duma mer duma def dara. sama mer dama koy téye sama biir xol du feeñ ci sama xar kanam donte lu jafe la ci man ndax man awma war awma ku may ragal loolu la ci man dama koy génne waaye yoon bi dinaa jëfandikoo xel mu mat sëkk wan bukki ne ko awma ci yow soxla ba ne ko ciix jàpp ko. bis bu sama tànk yi benn tegu ci yaramu bukki su boobaa bukki duma rëcc te su boobaa dangay xam ne àll bi may borom. noonu lëg ne ko dëgg la nijaay gaynde ginnaaw njort yi nga am yépp léegi naka nga nar a def ngir am firnde ju leer ne li ngay njortu lu am la. noonu gaynde daal di koy tontu ne ko dama ko bëgg a topplu gu wuuteeg na ma ko bëggee woon ndax doon naa wax ak ki nga xam ne moom mooy Céeli te nga boole woon maag moom. Céeli nag rafet naa ci moom njort lool ne li ma bëgg dina ko mën ndax yàlla baaxee na ma man gaynde ci sama àll bii di àll ndeyjoor rab yi dàq naaw te gën a xarañ ci la ma boole maanaam njanaaw yi ñi ci gën a jàmbaare la boole ak man muy Céeli. Céeli ab naawam day sori lool te itam ku mën a topp mbir mi muy gëstu la ndax Céeli xam nga ne moom ab rëbbam day àgg ba ci biir dex gi danaan cëpp ci dex gi rek daldi gis jën yu bëgg a jàpp daldi ne ko ciix jàpp ko génne ko. moom bu tiimee ndox mi bët yi day mën a gis lu bari ci ndundat yi nekk ci biir ndox yi maanaam manifère yi ne ci biir géej gi wala dex gi. xam nga ko mel noonu di gis li ci biir ndox mi gis li ci kaw suuf si ak li ci àll bi jaaxalu ko. Céeli daal dafa ragal naka laay def ba mu am fit ñeme lool li ma koy sant loolu daal mooy sama bëgg-bëgg. léegi yow ana lan nga xalaat ci ma war koo mën a wax ak Céeli ba tax li ma bëgg ci moom ma am ko ndax njortu naa ne Céeli ci boppam ab ragalam mooy waral li ma bëgg mu def ko du ko defee ni ma ko bëggee. noona Njomboor Seen daal di ne ko waaw nijaay gaynde léegi Céeli may moo man dinaa waxtaan ak moom lu wuteeg ni nga waxtaanee woon ak moom. gaynde ne ko déedéet jaru ko bëgguma wax ji di bari ba kenn di leen dégg. yeneen rab yi nekk ci àll bi sax nga xam ne ñoom seen yoon nekkul ci xew-xew bi bëgguma sax ñu xam li xew ndax dama bëgg mbir mi yem ci diggante man yow ak Céeli mbonaat sax bëgguma mu xam ci dara bëgg naa luy xew rek na nekk mbetteel ci moom na yem sama diggante man ak yow ak Céeli ndax àdduna daa toll foo xam ne loo bañ mu siiw bu ko wax ay nit ndax kenn koo wax dafay wóolu xaritam wax ko xaritam boobu wóolu xaritam wax ko ba ñëpp jot loolu moo tax àdduna doy waar. léegi nag man ak yow ak Céeli bu ñu ko yëgee li ñu ci bëgg a def dinañ ko def ba mu mat sëkk ndax man may songu may attaqué yow yaa yor xalaat yu rafet yi ak plan yi. Céeli moo ñu doxal mission yi toppal ñu bukki ba ñu xam dëgg ci lan la nekk ak li ñuy wër ndax danañ ko gisam déet. noonu Njomboor Seen ne ko dëgg la nijaay gaynde dëgg la waaw noonu la sa xalaat jub na te ànd naa ci ak yow léegi kon waxtaanal ak Céeli ngeen teg pexe mu jub mu gën te gën a gaaw ni ñu ko bëggee. ba seen jotaay ba jeexee gaynde woolu na Céeli ba mu ñëw mu daldi waxtaan ak moom daldi ne ko li ma la doon wax ak di la ko toppaloo ci bukki am nay mbir yu ma ci njort bu gaaw li tax ma bëgg laa leeral lii ngir nga gën a am sawarte ak yëg-yëg ak ñeme li ngay def xam ne ku tooñ ab tooñkat kenn du ko farle te bukki tooñkat la ndax woo naa ko di waxtaan ak moom ba dig ko ndawal ngir su ma wëralee mbaam àll ba gis ko mu daldi tiit ne ma dinaa la andil néewu mbaam àll ñaari yoon. noonu Céeli ne ko
gaynde na ko waaw. bi ma waxee loolu nag xam nga ne ku am xel buñ la waxee loolu da ngay xam lan moo xew, da ngay comprendre. léegi nag sama njortu ñaaw na lool ne bukki xam na fan la mbaam àll nekk te itam mbaam àll njort naa ne dee na te loxo bukki jugu ci. noonu Thiely ne ko ay gaynde nijaay gaynde li ngay wax rëy na te garaaw na di, mbaam àll dee loolu di yéeme na. gaynde na ko si loolu moo am, loolu laa gëm te loolu laa njort. léegi nag dinaa la wax benn mbir nga déglu ma bu baax. dama bëgg nga bàyyi lépp looy xalaat ak lépp looy ragal te jàpp li nga xam ne mooy li ma la jox. nga fas yéene fasanteeg man kóllëre ci mbir mi donte ne sama njaboot ci nga bokk. ndax yaay benn njanaaw ci àll ndeyjoor bii ma fonk la teg la fu kawe. gis nga ni ma def sa diggante golo ba jàpp doomam téye ko ngir fas yéene ko fayul sa doom yi ñu yàqoon rey leen. gis nga effort yi may def ndax yow te li nga am nii lu jafe la ndax àllu sow ba dégg naa am na ñaari njanaaw yu am daraja ak dayo yu fa dëkk ku ci mel ni baaxooñ ak ka nga xam ne mooy tan. xam nga bu baax ne tan sa nawle la ndax ay wujju ngeen ku am dayo la ci àll bi. àllu sow segg ma ko jiite sax yebul tan bant bu gudd lañu koy laale te yow itam dayo boobu laa la jox. te ñoom àllu sow bu ñu amoon li nga am jël man gëm naa ne fii kay at ci kanam rabu àll yu bari danañ bàyyi àll yi ñu dëkk ñëw tuxu si fii ci man. waaye condition bi may nekkee moom la ñëpp di àndeek man kenn du lor sa morom te ñëpp dañuy tënku ci ndigal ak jub. ba tax na nag bëgg naa xew-xew bii boo ma ci jàppalee. bis boo ma ci jàppalee yow Thiely na la wóor ne ni ma def njomboor seen laa lay def. danaa la xëcc teg la sama wet nga nekk njanaaw bu may doxal ay mission di ma wëral ay mbir. dinaa la jàppale bu baax a baax a baax a baax te dinaa jàppante ak yow te itam nag di nga gis njariñ li bu baax. noonu ki nga xam ne mooy Thiely daal di kontaan daal di na ko dëgg la nijaay gaynde dëgg la dayo bi ma am ba tax na fu may naaw bay dajeek samay moroomu njanaaw dañu may bàyyi xel bu baax te li nga wax xalaat naa ne fekki at ci kanam tan moomu sax gëm naa dina ñëw fii ndax ak rëbbam dafa des lu ëpp medd lay lekk te man mii maa ngi am xéewal di dundee li ma war a dundee ni ma ko bëggee. waaye bëgg naa nga wax ma dëgg-dëgg nag yan yoon laay jaar ba mën a yomb li nga bëgg ma def ko ngir mën a topp li ma digal ma defee ko ni nga ko bëggee. ndax waxoon nga ma ne ma naa topp bukki ci kaw garab yi ngir di ko saytu ak di ko bàyyi xel waaye mel na ni loolu rek doyul ndax bu doyoon doo ma woowaat ma bëggoon a xam yan plan nga may tegal. noonu gaynde daal di koy tontu ne ko waaw kay sab gis dafa sori lool sab naaw mën a sori. wax naa ko ñoom mboor bi ñuy waxtaan man ak moom nee naa ko Thiely dafa am lu jafe ci njanaaw yi ndax day tiim ak dex wala géej di gis jën yi ci biir ba xool yan jën la mën a rëbb. li nga war a dund yaa ngi koy dundee ni nga ko bëggee. léegi nag kuy gis li ci biir ndox mi xam nga ne gis li ci kaw suuf dina ko yomb. bëgg naa àll ndeyjoor bii ak li ko wër nga gën a xippi say bët di ma xoolal ba ci Carrefour bi nga xam ne fa la bukki daan taxawaalu bi ma ko dàqee. bëgg naa nga xam ana yan rabu àll lay jëflanteel. bëgg naa bukki su wéetee ngay yéeg ci garab yi di ko espionner di ko déglu ngir di xam li muy wax ndax bukki su kontaanee wala su meree bu wéetee day waxtu. dafa bokk ci rab yi mën a waxtu lool maanaam di wax ay mbiram ak i jafe-jafeem. te nag bukki bu nekkee ci moroomu rabu àllam yi di wax ak ñoom dafay nekk di wax lu dul dëgg waaye bu wéetee bay waxtu lépp li muy wax dëgg la ndax li ci xolam lay génnee. kon xam naa bukki bu baax. léegi nag li ma lay digal mooy na nga koy topp ànd ceeg sévère lool ànd ceeg xel mu ñaw
ak muus lool bul nangu sa xet xeeñ ko benn yoon bul nangu mu gis la ci kaw garab yi ne yaa ngi koy topp bul nangu mu xam ci yow dara waaye xoolal yoon yi muy faral di jaar ak fan lay xëy fan lay gont ndax nee na dana ma àndil néewu mbaam àll kon tey jii ak suba ak gannaaw suba yépp suy génn di wër ci àll bi bay génn àll bi dem Carrefour dee ko topp di xam yoon yi muy jaar ak fi muy jaar ndax soo ko toppee rek day métti waaye di nga gis fa mbaam àll nekk ndax bukki bi may wax kaful ci dëggam la nekk xam naa ne day yàgg waaye dina ma indil néew mbaam àll li ma lay ñaan mooy man dama dëggu te loolu sama nature la ci sama deret la nekk bis boo amee ay firnde yu leer ne mbaam àll dee na te xamoo bukki moom ak kan ñoo ànd rey mbaam àll ak naka la ko reyee ak fan lañ ko suul bu ma wax dara toppal mbir yi ba mu leer ba am ci firnde yu leer doon a ñëw wax ma ndax man su ma xasee dégg rek damay réagir te su ma réagiree su fekkente ne li may wuur matul su ma jàppee bukki rey ko damay perte ndax rey naa bukki waaye duma xam mbaam àll kan ak kan ñoo ko rey ndax bukki kese moom gëm naa ne mënul rey mbaam àll faaw am ko ko jàppale comme ni ma ko defee woon ca ñay ak kéwal ndax ñay moo ko jàppale mu rey kéwal léegi nag toppal ma ko ba am firnde yu leer nañ ñi nag bu ko defee nga dooru ñëw boo ko toppee ba mat sëkk yow moom li ci des sama diggante ak yow la dinaa ko gérer. noonu ceeli ne ko dégg naa li nga wax nijaay gaynde waaw yaa ma wax ne ma bis bu ma ko toppee ba xam ay firnde yu leer ne mbaam àll dee na mu la wax dara tànk xaw ma dëgg-dëgg fi ñu denc mbaam àll fi mu nekk wala itam su fekkee moom bukki dem na sulli néewu mbaam àll andi ko sax bu ma la waxagum dara naa bàyyi ba xam bukki ànd kan ak kan la àndaloon ba rey mbaam àll ak nan la scène bi demee woon chaîne bi nan la demee woon ba am ci ay firnde yu leer door la ko wax su boobaa di nga réagir ndigal loolu nga ma wax nag dinaa ko matal sëkk waaye nag dama bëgg yow itam nga bàyyil ma xel sama njaboot ndax gis nga li fi doxoon sama diggante ak golo te itam golo yi gis naa ne ba léegi may nañ ma jàmm ndax ñoo ngi ci dëkk bii waaye nag dama bëggoon nga dimbale ma rek ba golo yi ñoom itam du yàgg mukk ba ñu fekk ma may nen ñu jël samay nen loolu daal laa bëggoon. noonu gaynde ne ko xam nga ne segg ëpp ma fulla ëpp ma fayda ni mu def ba génnee golo yi ca dëkkam dàq leen rey ki nga xam ne mooy golo gu mag gi te mujjul fenn ma saman mi golo dama ko menacé wax ko lu leer te dinaa waxtaan ak moom itam dinaa ko gën a ñaax bis bu fi defee dara rawatina mu def la ko yow su boobaa duma ko rey moom kese jabaram ak doomam yépp la ñuy tong-tong rey leen séddoo seen yàpp ci àll bi su boobaa moom xam nga ne bukki dana kontaan ndax yàpp dong la bëgg. noona gaynde ak kéeli daal di waxtaan wu yàgg te xóot te am solo ñoom ñaar ñu daal di tëral seen plan ngir topp bukki man koo saytu ci fépp fu muy dugg képp ku muy àndal ak képp ku muy waxtaanal. gaynde sax àgg na ci ne ko ba ci ki nga xam ne moom mooy bukki bu ndaw nga xam ne moom 100% bukki la sax bàyyi ko xel ndax kooku moom laa gën a bàyyi xel sax ci bukki bii ndax bukki bii xam ngeen ne mbar cell la maanaam métis la diggante bukki ak till la te till yi la gën a nirool jëmm waaye ji koy bukki la yor baatu bukki la yor doxalinu bukki la yor waaye nag ki nga xam ne mooy bukki ba nga xam ne nag mooy rakk ja moom lépp bukki la jëmm ja melokaanam doxinam waxinam jikkoom kon moom itam dee ko bàyyi xel fu muy dugg ak ko muy waxal ndax njortu naa ne moom ak bukki réeroowuñu benn yoon. noonu nag la gaynde ak céel yi daldi tàggatoo.
yow sama doomu ndey Segg damaa ñëwoon tey nag ngir ñu waxtaan de xam naa nag waxtaan wi dina xaw a wuteeg lool waxtaan ya ñu daan waxtaan de waaw mbir la moom daal faaw ñu waxtaan ci nga wax ma ci sa xalaat ndax itam bëgguma laa war dama bëgg lu may def rek ñu ànd ci man ak yow. waaw bukki yow tey lewet nga de bukki mu xëy lewet maa jàmm la boo demee narati nga dara de ay bukki loolu narati maa ngi lay déglu waxal yow rek lay déglu. déedéet man naruma dara sax dama bëggoon ñu waxtaan rek man naruma dara xam nga boo gisee ma sedd dafa dina yow danga am wàccuwaayu kawe ci man ndax man ak yow dañoo déggoo goog amul kenn ci àdduna ku ma déggoog moom yàlla xam na ne bukki mu ndaw mi sama rakk sax déggoowuma ak moom noonu ndax moom dafa demoon àll ndeyjoor barkaati démb lay door a ñëw ba mu ñëwee sax laaj na ma fan nga nekk nanguma koo andi fii dama ko wax mu taxaw ci àll Carrefour bi rek bis bi nga xamee ne am naa ndigalu ñibbisiwaat àll ndeyjoor te mu jógee ci gaynde dama jaar foofu jël ko yëbbaale ko ba tey xamut li ma seq ak yow kon xam nga ne kooku sax yow laa gën a wóolu ci moom waaye dafa am mbir moom nag bëggoon naa ñu waxtaan ci ndax daf maa gaar ndax ba ma demee àll ndeyjoor guddi ga ca ëllëg sa gaynde daf maa woo waxtaan ak man xam nga rek man damaa xaw a doy waar moom waxtaan ak man daal xaw ma daf ma doon jéem a tendre pees xaw ma daal waaye nee na ma daal moom d'accordul woon ma ñëw foofu ndax mere woon na ma bëggoon na maa rey te loolu moom defe naa man ak yow yëpp xam nañ loolu waaye nee na mbonaat ak lëg daal ñoo wax ak moom ba convaincre ko léegi nag ba ñu waxee ak moom ci wàllu boppam d'accordul à 100% ndax dafa bëgg ma ñëw ndax benn mission laa koy doxal su ma tee dinaa neexoo ak moom lool am na nu muy demee sax dinaa delluwaat nekk bokk ci ay bëkk néegam te loolu sax am na lu ko dàq ndax daf ne dina ma jox ndawal gu bari xam nga sama diggante ak ndawal te xam nga dina ma lekk ndawal bàyyi la fi mu ne damaa njaboot ndax yow sama njaboot nga bokk bukki mu ndaw it sama njaboot la bokk kon nag am na lool waras na koo bàyyi xel daal bëgg naa daal nga jàppale ma ci li may bëgg. ba tey waxoo li nga war a wax yaa ngi wër rek waxal lu leer lan la gaynde sant ba dig la ci ay ndawal ak ay privilège ngir nga jege ko lan la gaynde sant yow rek laay déglu bukki. Segg sama doomu ndey defal nànk rek yow nag yàkkamti dong moo la yàq dangay def nànk ñu waxtaan xam nga man li may war sax du dara waaye damay ragal rek nga am ci beneen gisin foog ne dama lay war dara demeewul noonu gaynde daal mbirum mbam àll la ma doon laaj waaw nee na ma daal bëgg na xam fu mbam àll nekk ndax man dama efficace mission bu ma jox dama koy matal xam naa ba may dem di jëli ji doomu golo nag ni ma jàppee doomu golo andi ko ak yi may sant yépp ni ma ci defee ay jeego xëy na moo tax mu jàpp ne mbam àll man mën naa ci dara waaye ba mu nee ma ndawal daal dama tiit ba daal di juum ne ko dinaa la andil neewu mbaam àll. mais comment loolu nan la mën a nekkee nan la loolu mën a nekkee yow bukki yeboo ma ñaari yoon sa baadoole gi sa ñàkk ngor gi ak sa ñaawaay bii moo waral ñëpp wan la ginnaaw man ma ñàkk fayda ñàkk jom naan dama lay topp bukki yaa bon bukki yow yaa ñàkk jom bukki naka nga ma mën a waree di wax gaynde li nga xam ne man ak yow secret du suñu diggante la yem bukki yow lan moo tax bu ndawal génnee rek nga génne sa ñàkk ngor gi. xoolal nag du ma nangu nag nga di ma xas nag man léegi kilifa laa nag am naa rek joo xam ne dafa topp ci man te magam jëmm la te man maa ko yilif ma ne jox ma respect nag Segg man ragalu ma la de mu yaakaar ne dama laa ragal nag jox ma respect. xam tëjal ci gémmiñ gi xam nga ne xajuma ci yow yaa ñàkk jom yow am nga lay wax ak man yow bukki lu tax nga ñàkk jom yow man ak yow ñu tënk li ñu tënk wóor na ma ne ma waxoo loolu gaynde man nga bëgg a saraxe xamal gaynde ne man ak yow ñoo ànd waa baax na
na la wóor te wóor ne balaa nga may wor man ma wor la. wax ma lu leer, wax ma lan nga wax ak gaynde. waatal naa la ci yàlla waxuma ak gaynde dara lu dul lii ma la wax man jarul ma fen waxuma ko dara dama ko wax ne ko rek damaa juum mu ne ma dangaa xam fa mbaam àll nekk mu ne ko déedéet damaa juum wax loolu juum naa fa sax ñaari yoon léegi nag ginnaaw bi la ne ma maa ngi lay déglu léegi wëral ma ndeewum mbaam àll wala bu fekkee dee na wala deewul soo ko defee daal dinaa la jox ay privilèges dinaa la jox ndawal gu bari loolu nag moo tax man itam rek ma bëggoon laa laaj xalaat ndax man it am naa ci beneen xalaat bëggoon la koo laaj. yow doo ma fontoo ñaari yoon léegi lan nga bëgg léegi nag alors wax nga gaynde li ngay wax ak moom ba pare léegi lan nga bëgg. waaw defal nànk rek dañuy waxtaan man lenn laa bëgg mooy dama bëgg dem sulli ji néew mbaam àll bu ko defee daal di koy yóbbul gaynde xamal ko ne ko daal dama ko for ci àll bi ndax dama dox di xeeñtu ba xeeñtu fuñ ko suul xam nga su boobaa gaynde mën naa bañ a xam kan moo ko fa suul. neexul ba neexul nag waaye yow da nga feebar dañ la war a faj yow sa bëgg yàpp gi su yàpp gi nii da ngay tàkkalikook sa sago doo xalaat sax li ngay wax xam nga ne bis bu néew mbaam àll génnee day métti waaye gaynde dina xam kan moo rey mbaam àll ana xet gi dana ko xeeñtu dina xam ñu ko doon matt ak ñu ko doon lekk bëñ yi ak sell yi ne ci biir yaxam yi dana xam kan ak kan la loolu nag su boobaa mooy li ñu tabaxoon yëpp day yàqu bukki dooma yëpp ñaari yoon man duma sa morom soo bëggee morom da ngay dem nga wuti ci ko te sax bu taxawaat sama kanam di wax yaa ngi dem nag waaye déglul li baax li ma lay wax man naa ngi fii duma bouger mètre bis bu ma amee xabaarut ne wax nga gaynde bu tudd ma ci wala sama tur feeñ ci wala mbir mi feeñ ba sama tur feeñ ci yow doo am ak gaynde jafe-jafe de man mii ngay amal jafe-jafe na la leer te na nga jugeel fii. noonu nag la segg daal di meree dàqe bukki nag jaaxle ma ngay dox ci àll ba tey waxtu nag di waxtu ay waxtu yu jéggi dayoo naan man bukki day jommi naa jaaxle naa te itam tiit naa ndax gaynde xas naa ko jox sama kàddu ne ko dinaa la andil mbaam àll muy dund wala muy dee te man xam naa fi mbaam àll nekk waaye ki ma nekkal nii sama waa ji moom lan moo tax nanguwul ma dem génne mbaam àll jox ko gaynde fa mu nekk loolu daal tey na sama xel léegi moom bu fekkente ne daf ma nar a mere nar ci am ak man jafe-jafe ba noppi ma nit ma nar a am ak gaynde jafe-jafe ay man ci lan laa dugg nii jommi naa tey jaaxle naa te dëgg-dëgg jaaxle naa man kese rek ci àll bi mel ni man kenn rek maa fi nekk lu ñu wax ak lu ñu def tudduma ci waaye tamit ci man la ndax man maa réglewul maa yemul sama place su ma yemoon sama place yem fi ma war a yem jafe-jafe bii duma dal waaye nag sama waa ji de moom tey weere na waroon na maa bàyyi rek ma dem génne ji mbaam àll dem andil ko gaynde bu ko defee lépp leer te man duma ci taqee duma ci laale te su boobaa li ma bëgg dinaa ko am gaynde dina ma wóolu dina ma ubbil ay buntam ci biir nekk waayam ma bokkaat ci bëkk néegam rawatina nag ndawal gi mu bëgg dana ma ci jox ba doyal te sama waa ji mu xam na ne bu ma gaynde joxee ndawal kenn du ko ci ëppale man de jaaxle naa waaye ndeketee bukki la mu doon waxtu yëpp céelee nga taxaw ca kaw garab ga di ko déglu daldi ne laa est-ce que kon bukki xam na fi mbaam àll nekk waa bukki léegi sama waa ji muy wax kan lay waxal kan mooy waayam ji ak mbaam àll bi muy wax génne ko fa mu nekk da koo tëj wala fan la nekk fan la mbaam àll nekk xanaa da koo tëj kon bukki xam na fi mbaam àll nekk gaynde juumul waaye léegi nan laa war a def dama war a dem waxiti ko gaynde wala déedéet gaynde nee na woon bu ma ko wax dara tànk aw ma preuve ndax lii soxla na preuve gaynde nag moo yeewu wax na dëgg de su ma ko waxoon heure bi day mer
mission bi lépp daal di yàqu waaye fii mu ne gaynde ci boppam preuve la bëgg ndax man mi sax awma preuve ndax moo ngi naan sama waaj waa bukki kan la war a lëkkalool kan la war a jàppale ku koy jox ndigal ku ko du jox ndigal xam naa du rakkam ndax rakkam moom bukki du jox bukki ndigal kon bukki kan la war a lëkkalool ci mbirum mbaam àll ba kooku di ko jox ndigal ngir mu yóbbu mbaam àll gaynde wala du ko yóbbul gaynde sunu àll bi luus na àddunaa ko lëndëm te doy waar ndekete ñëpp lëndëm loo njortuwul rek mooy am léeg-léeg dañ lay wax mbir moom doo ko sax mën a gëm te fekk dëgg la seet bukki mii moo bon te di saay-saay bukki mii moo bon te di saay-saay léegi nag nan laa war a def damaa war a dem wax ak gaynde wala noonu xel ma ne ko déedéet toogal rek nga gën a topp bukki di nga gën a am lu leer. kii daal di woo rakkam jadi bukki bu ndaw daal di waxtaan ak moom daal di ne ko dama bëggoon ñu waxtaan man ak yow dafa am lu may waaj fan yi benn mission bu ma gaynde jox sama fit wi dafa toogul ndax man su ma musiba naree dal dama koy yëg li may yëg jamono yi dafa niroog lool la ma doon yëg bi sama yaay di faatu ak la ma doon yëg ba sunu rakk bi nga xam ne moo toppoon ci ñun di faatu ci àll bi léegi nag li may yëg nii tiital na ma lool waaye nag xaw ma dara lu ma war a dal ndax dafa am ñaar ci rabu àll yi ñoo xam ne ay kilifa lañ te ñoom ñaar ñëpp dama nekk ci seen diggante kenn ki daf ma mere kenn ki moom daf ma jubu lool waaye daf ma sant mbir moom bis bu ma ci lajjee njort naa ne mën na ma faagaagal te bis bu may faagaagal yow mën na la caa boole ndax daal dama wóolutul ay mbiram muy gaynde na rakk ji laaj ko ne ko yow li ngay wax dara leeru ci mag sama lu tax ba ma nekkee xale ba léegi yaa ngi may nëbbu danga ma def xale te man léegi màgg naa gis nga man bi ma lay xool fan yi laa xam ne yaa ngi ci ay jafe-jafe dama toog neutre di la seetaan waaye booy waxtu des fois li ngay wax dama ciy dégg ay baat yaa ngi naan gaynde naan mbaam àll lan moo xew yow mbaam àll yow yaa ko rey wala wax ma dëgg noonu bukki nag daal di tiit ne ko hey sama rakk ci lii tax lu ma dugal samay mbir dèjà yaa ngi dugg ci loo xam ne kenn dugalu la ci yemal ci palaasu xale déglul bu baax li ma lay wax li tax may waxtaan ak yow du loolu yëpp dama tiit te damay ragal li may lijjanti échec ci bu ko defee gaynde dàq ma te man mën na maa daw waaye cette fois-ci bu ma jàppul mën naa yem ci yow moo tax damaa bëgg ay bés yi nga tukkiwaat delluwaat àll ndeyjoor bukki ne ko déedéet du ma def loolu magge ne ko lu tax doo def loolu mu ne ko àll ndeyjoor àll penku ni mu soree ma di fa demaat te tàggoon naa leen ba pare bukki ne ko déglul bu baax li ma lay wax àll penku àll bu dangereux la rab yu ñàng ñoo fa nekk te gaynde du fa dugg mukk lu dul dafa gis lu ko jar mu doon faa dugg te xam naa ne làquwaay la ci yow ndax till xam nga ne ak mbokk dafa am ak ñun dañoo am ak ñun ay mbokk te ña nga fa till ya nga xam ne suñuy nijaay lañ yaa ngi dégg ak suñuy mbokk lañ dellul foofa boo demee nga toog fa bis boo xamee ne mission bi may lijjanti nii lajj na boobaa soo fi ñëwaatee def fi juróomi fan ci Carrefour bi te gisoo ma xamal ne dee naa dellul fa nga xam ne moom mooy àll ba nga xam ne mooy àll penku nga waajal ngir fayeeku ngir fayul ma su boobaa del jaabante ci Carrefour bi di am information ngir xam lan moo ma rey ak fan lañ ma suul nga fayul ma ndax yow rek laa fi am ci mbokk waaye bu fekkente ne nag ñoo nga ci àll Carrefour bi benn fan dajeeg man nga xam ne maa ngi dund deewu ma su boobaa ñu ànd delluwaat ci àll ndeyjoor nga xam ne kon mission bi réussir naa ko ba mu waxee loolu nag ka nga xam ne moom mooy bukki bu ndaw bi xam ne nag li ko mag ji wax dëgg la daf koy jéem a aar di ko jéem a protéger bukki bu ndaw ba yaramam daw nag ndeysaan mu ne ko déglu ma bu baax sama mag ma wax la
man itam dinaa la delloo ngor ak cofeel gi may ji bi ma nekkee xale ba léegi. yaa ma yar ba ma màgg ndax sunu yaay dafa teel a génn àdduna te dénkoon na ma la loolu yaa ngi koy sàmm. waatal naa ne man sax gaynde yéen yi na ko ragal waaye man sax ragaluma ko. gis na man fit wi ne ci man ak cancaay gi ne ci man néew sax ci yow. lenn nag xam naa ko mooy dinaa def li nga wax waaye bis bu ma ñëwee ci àll ndeyjoor bii wala ci Carrefour bii ci semaine bii bu jeexee ba ma ñëwaat fi dégg ñu ne rey nañ la na la wóor ne dinaa la fayul ak képp ku ci mën a takk dinaa la fayul même bu dee gaynde sax duma bàyyi mu sedd. noonu bukki daal di kontaan daal di ne ko waaw kay lii tax ma fier ci yow xam naa ne yow rek laa fi am ci espoir ci àdduna kon baax na. noonu nag la bukki bu ndaw daal di jëlee aw yoonam moom dellu ca àll penku. bukki nag nduur sàmba moom des ci àll ndeyjoor ngir di préparer ay pexeem ngir xool nan la mën a def ndax booba moom mi nga xam ne moom mooy bukki ma ngay wër-wëral ca fa nga xam ne fa lañ suuloon mbaam àll ndax dafa bëgg ca dëgg-dëgg dafa bëgg sulli mbaam àll àndil ko gaynde te xam na ne bis bu ko defee dina am ak segg problème waaye dafay ñaari xel. ànd ak loolu yëpp ndekete ki nga xam ne mooy céel yi ma nga koy topp bu baax a baax céel yi dem na ba remarqué dig-digal bi nga xam ne fa la bukki di jaabante mu gis foo xam ne dafay nuroo ak jàll lool waaye ba mu ko xeeñcoo ginnaaw ba bukki demee xeetuk mbaam àll daal di ko fay xeeñ. céel yi nag daal di gaawantu dem seeti gaynde. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yëpp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñaar téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seeni mbir ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. ba mu agsee ne ko nijaay gaynde maa ngi jéggalu de def naa loo ma santul ndax waxoon nga ne ma balaa may ñëw naa am firnde ju leer waaye mat na ñaar jàpp ñetti fan maa ngi topp bukki ba am na lu bari lu ma jot am ci xabaar waaye lépp matul waaye damaa njort ne li mu bëgg a xam duma ko mën a xam mukk ndax bukki gisuma fu muy dem ak ku muy fréquenté ginnaaw Carrefour daal fa lay jaabante wax na ba wax ne sama waa ji nanguwul ma dem indi mbaam àll gaynde ne ko lay wax nii mu ne ko waaw mbaam àll xaw ma dee na xaw ma dund na waaye bukki xam na fi mu nekk ba mu waxee loolu nag maa ngi ko doon topp ñaari fan waaye gisuma mu dem fenn ma xam ne nag mbir yi day gën a yàgg te muñ naa ba sama muñukaay ceex léegi nag dégg naa bukki ci boppam daal di wax ne dama koy sulli saa bu waxee loolu rek day jaabante fa nga xam ne mooy Carrefour ba ci ginnaaw Carrefour ca wetu garabu daqaar ga ca suufu garabu daqaar ga ca wàll wa lu matul 2 mètre gis naa fa ab bàmmeel ba ma gisee bàmmeel ba nag dama bàyyi ba bukki dem ma xam ne li mu bëgg a sulli fii la nekk ma ñëw xeeñcu ko xetug mbaam àll daal di may xeeñ looy wax nii
gaynde daal di janaxe daal di tiit daal ni ko lay wax nii mu ne ko ñaan naa la rek Njaay Jaata dalal xam naa ne fi mu ne mer nga te am nga mbetteel bàyyil ba guddi ñu ànd fa dem sulli ko xool la fa nekk bu ñu ñëwee nañ jubal direct kër bukki nga bett ko dal ci kawam ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. noonu lañ ko waxee noonu lañ ko defee gaynde ak ceeli daal dinañuy gas ba sulli fa nga xam ne fa lañu suul mbaam àll gaynde am lu ko naqari lool xam ne bukki moom moo rey mbaam àll waaye gaynde nee na ko ceeli nag ndax xam nañ kan ak kan la ci bukki àndaloon. noonu ceeli ne ko duma bàyyi dinaa topp mbir yi ba mu gën a leer waaye bukki moom dèjà rey ko ñu toog xaar leneen. noonu nag la ki nga xam ne mooy gaynde nag daal di mer Njaay Jaata daal di xiiru rek daw. alhamdulillah santawa jamat li fi war ab jullit fekkee ko ko segna ab jullit naanu muñ ay dogal ñu seet li fi ne yàgg na waaw dëgg ba ma dem daal saxaar dafa dem de xëy na waa mu ngi leen ma jël jaar. ba mu dawee ba àgg ca dëkk waaye bukki fekk bukkee nga toog gaynde plonge rek tëb ca kawam yuuxu rab yu bari daw ñëw waaye ndeysaan bukki tey doo rëcc tey mënuloo rëcc bukkee nga yuuxu naan woy gaynde lan laa def gaynde song ko daal di koy xët rek matt ko ne ko yow yaa rey mbaam àll. bukki ne du man kese ak segg na la wax waaye boo mu naan segg kenn dégg ko ndax booba gaynde jël na tànk ba xët ko ca baat ba matt ko ba pulige daal di tappaloo nga xam ne wax ji du génn nga xam ne segg bi mu doon wax feeñul te kenn dégg ko. ndeysaan bis booba nag la gaynde daal di rey bukki Nduur Sàmba dee na ci loxoy gaynde Njaay Jaata buuru àll bi. cey yàlla àll bi day mujj na raglu lool mbetteel yi ak lu kenn dul xalaat ak lu kenn dul yaakaar est-ce que ñett ba juróom-ñaari fan nga tàggalikoo ak néew kàttan si wàllub sëy Nasrul Muminin garab ak gàncax andil nañu leen traitement impuissance sexuelle bu doy waar loolu pommade ak poudre moo xam sa awra dafay dellu wala mu tuuti wala sax góor goo xam ni awram dafay gaaw a tëdd ba si góor bu bëgg yokk sa sàkkara pommade bi da koy traité si diirub ñetti fan ba juróom-ñaari fan ak seen poudre bu doy waar bi da ngay gaaw a daanu wala sax da nga dul am yëg-yëg si wàllub sëy wala nga néew kàttan ba si góor guy gaaw a sonn buy sëy dañu koy traité si diirub ñett ba juróom-ñaari fan defal sa commande si 78 445 04 79 ñu livré la ko foo mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew